maa ngi fii ci Mbour Tefess quartier bi nga xamante ne moom mooy Golf ma seet si fi benn jeune boo xamante ne tenté na ay yoonu Espagne lu bëree bëri ci ay yoon moom nag frère la ci gaal gi nga xamante ne moom moo suux frère am ci la bokkoon moom daal dina egg fële ca diwaanu Espagne dama koy daal di dékk sama micro rek dinañ waxtaan ci yoon bi ak lan moo koy poussé muy jël ay gaal rek pour utali fële ca réewum Espagne sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa lay fay bu baax a baax soxna si. di la bàyyi nga nuyoon teg internet yi lay seetaan à travers Bataaxal TV. waaw maa leen di nuyu képp fu waay mën a nekk rek ak fu waay mën a toogee rek ñu mag muy ndaw maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di kontaan bu baax si invitation bi. waaw di nuyu ñëpp daal waaw bisimilah. waaw tur bi nan la. Mbaye Sène laa tudd. Mbaye Sène migrant de retour quoi. oui. Mbaye Sène bëgg naa xam lan moo lay poussé ba nga ne da ngay génn sa réew utali réewum Espagne kut ay yoon nga tenté pour dem jël gaal gi lu lay poussé. waaw mais ñax a gis sama bopp si réew bi rek parce que ku ne xam ne jamono ju toll nii moom affaire bi du mës a jeex sax da ba léegi ndaw yaa ngi dem si géej gi bon di ñàkk seen bakkan loolu maanaam ñàkk espoir sa dëkk moo koy waral quoi bon damay dégg nu ñu bëri naan non toog leen ngeen gëm yàlla mais tamit ñëpp mënuñoo toog quoi parce que dëkk bi nu muy doxee nii wax dëgg fa neex yàlla am na ñoo xam ne loolu du leen arrangé quoi il faut ñu génn dem uti parce que àdduna moom lépp ay risque la quoi. parce que boo deful dara doo am dara waaw ñu bëri di naan nag non toog leen fii bu leen xeeb na ngeen xeeb non non question ay xeeb parce que ñii ndam ñi jël gaal di dem yëpp ñoo bëgg rek xam nga am jom ak fulla ak fayda rek moo leen poussé ñu jël gaal di dem parce que bëgguñu def dara lu ñaaw naka suñu noonu moo tax ñu jël gaal di dem quoi pour bëgg a tere seen waajur yi quoi pour mën a dund bu tranquille quoi waaw. xaalis bi ngay jël di ko passé est-ce que boo ko investiroon fii du la jural leen ak ci lan ngay yëngatu. waaw am na ñoo xamante ne ni tey jii ñoom bu ñu yoroon sax ay millions mën a fexe bu ñu bëggee jël gaal nañu jël gaal dem seen yoon quoi parce que ñoom foofu ak fii dafa yàlla dafa dogal foofu bokkul quoi donc am na ñu bëri ñoo xamante ne ni boo la waxee loolu ñoom duñu la mën a gëm am na koo xamante ne ni tey mën na dem gaal démb mu dem gaal tey bu saari gaal mu jël gaal demaat donc loolu lu koy waral mooy maanaam situation fu mu toll kenn ku ne ak situation fu mu toll rek mën ko obligé quoi mën na xool lu ko arrangé mu def loolu. non lu ñu war a xool mooy dëkk bi ni muy doxee nii ñu xool ko parce que ndaw yi tamit ñu ngi jeex ay jigéen ay xale yu ndaw ñu ngi jël gaal di dem parce que man mii yàggul dara barki démboo Njaay rek Saint-Louis mais man tàgguma kenn su may dem ma tàggu kenn te si ñëpp dem kenn du tàggu kenn donc réew mi daal li mu war a xoolaat ñu defaraat réew bi su ko defee ñu jàppale jeunesse bi xool employé yi nan ñu ko mën a def pour jeunesse bi mën a toog jàpp ci lu dëgër ñu mën a liggéey seen dëkk quoi. mais tant que defuñu loolu moom non man def naa poulailler def naa agent commercial damay commerce comprendre nga donc man moom ba léegi nii bàyyiwuma quoi te ma saa toon gaal suba tamit damay demaat. bi nga commencé di dem ba léegi ñaata nga dépensé ci xayma ci xaalis. non xam nga man moom wax dëgg fa neex yàlla daa am ay nit ñoo xamante ne ay capitaine lañ ay comprendre nga tey su ma demee ba nar a paas sax kenn di dem non bul paas mën naa la yóbbu comprendre nga. kon yoon yi nga dem yëpp fayoo dara. non man am naa ay xarit ay capitaine lañ quoi yaa ngi dégg tey ji xam nañ ma am na fu ma jaar ak ñoom xam nga ma nekk seen xarit ñu wóolu ma bu ñuy def dara man lañ koy wax donc su ma nee damay fay di ma non bul fay li ma yóbbaale gratuite mais am na xam dañuy fay xaalis quoi comprendre nga. dañuy fay personne ñaata ngeen di fay. am na ñuy laaj 500000 am na ñuy laaj 400000 am na ñuy laaj 500000 ça dépend si gaal gi rek quoi. ça dépend si gaal gi rek donc wax nga gaal moom dafa nekk loo xam ne dafa yéeme. xam nga parce que kenn mënu ko maîtriser quoi. donc Sénégal tamit wax dëgg fa neex yàlla ñun bu ñu juddoo ba léegi dañuy dégg dina baax te ba léegi dara baaxagul ndaw yi nag dañoo sonn si loolu dina baax ba léegi dara baaxagul. ñaata yoon nga tenté pour dem Espagne. non bëri na lu ma tenté bëri na parce que man bi may nekk Maroc rek tenté naa ay yoon xam nga yoo xamante ne ay difficulté rek moo fa nekk xam nga doo mën a sax expliquer quoi mais tamit loolu tax tamit booy découragé. non il faut nga expliquer ko mu leer parce que jeunes yu bëri ñu ngi taxaw di la seetaan am yaakaar pour dem fi nga xamante ne moo di Espagne jël mbëkk mi tey ji il faut nga expliquer jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo ci am pour jeunes yi nga xamante ne chaque jour ñu ngi jug di des ci géej gi. waaw jafe-jafe xam nga jafe-jafe tey ji weesuwul xam nga bàyyi sa ndey bàyyi sa baay ku ne xam ne géej ni mu mel amul bànqaas amul leen foo mën a jàppandu xam nga bàyyi sa risque yëpp nekk ci biir géej gi ay fan lekk bi demewul noonu maanaam fi ngay nekk ndox bi ak ndox bi nekk seen biir kër maanaam bokkul donc ngelaw bu nekk mën na la fekk ci biir risque boo xalaat rek mu ngi ci biir géej gi mën na la fa fekk tey boo demee Maroc exemple boo demee ay Tantan wala nga dem ay Nador wala ay Tijounit ay Mourtani
ay yoon la yoo xamante ne nii maanaam kenn mënu ko fat coolee moo mën a bëri nii rek mais yoon yooyu kenn mënu ko baare donc nit ñaa ngi fa dafa ay 8 ans ay 10 ans pour bëgg a dugg Europe te ba léegi mënuñoo dugg des fois da ngay nekk ci ay àll yoo xamante ne nii maanaam foofu ngeen nekk maanaam foofu ngeen dëkk maanaam fa ngeen defee lépp daal daanaka si gàttal ndaxte da ngeen xaw a jege frontière Espagne bi mais tamit foofu day xaw a bëri ay contrôle quoi donc doo mën a nekk di insister à chaque fois pour bëgg a dugg da ngay xaw di laqatu des fois tam ñu jàpp leen yóbbu leen si ay dëkk yu sori daal di leen wàcc foofu policiers marocains yi après yeneen xool ni ngeen def ba ñëwaat biir Maroc xam nga des fois nga gis ay xale yu ndaw ay góor ay jigéen sax dañ naan la ñun dañuy dem Europe pour bëgg a dugg quoi parce que lu ñuy dund la maanaam Afrique moo métti bon il est temps que mu changé quoi parce que ñun ici tamit ay ndaw lañ mais tamit dañoo sonn si dëkk bi quoi parce que à chaque fois ñu ngi dégg à chaque fois ay hectares yoo xam ne nit ñi dañ koy jël yaa ngi dégg benn nit moo koy moom yaa ngi dégg politiciens yi kii am ay milliards def si comptam ay doomam ñu ngi si jàmm xam nga di dem fu leen neex am passeport diplomatique yow mii nga nekk doom baadoolo amoo dara amoo leen sa yaay añut sa yaay reerul léegi yow nga mën a nekk kon na si loolu ba kañ c'est compliqué mu nekk donc doo lancé benn message gouvernement bu bees bi nii toog nii faut mu jàppale jeunesse bi parce que booy gis nga ba léegi ñu ngi dem donc il est temps que ñu jël ay mesures yu sévères yoo xamante ne carrément yu leer lay doon mais tamit ci kaw il faut ñu liggéey def ay projet nañu bay nañu jàngal booy bëgg nañu bay mais boo koo wax ne kaay bay nga fekk ay 30 000 40 000 ni kooku du bay. yow ku la financé woon di nga toog ci réew mi bàyyi gaal yi ngay jël. non mais ku la financé woon xaalis bu doy ne la demal nga liggéey da ngay toog nga liggéey bu dee poulailler mën nga ko fi def bu dee bay agriculture mu ngi fi am nañ ndox am nañ suuf am nañ lépp lan lañu manqué lu ñu manqué mooy mal gouvernement moo ñu manqué et loolu dafa war a jeex man c'est pas du Sénégal Afrique sax laay wax donc ñun y a beaucoup de chômeurs en Afrique yaa ngi dégg da ngay gis nit liggéey weer ba dee ñu fay ko 30 000 wala 40 000 loolu lan la ko mënal salaire yu bëri baaxul fii si ni ñu ko waxante dëgg salaire yu bëri baaxul Sénégal ba ñu liggéey si Auchan yi ñu liggéey feneen ak feneen ba léegi contrat yi sax légalul contrat 1 mois ngay am wala contrat 6 mois 1 an bu jeexee yow après c'est foutu nooy def da nga yor ay njaboot ah sa papa nekk mag wala sa yaay nekk mag qu'est-ce que tu vas faire. Mbaye da nga am ay njaboot da nga am soxna ak ay doom. non man aw ma soxna aw ma doom. te man am na ay waajur am naa waajur bëgg naa am ay njaboot bëgg naa am jabar bëgg naa am kër ah voilà n'est-ce pas ku nekk noonu nga ñaan yàlla te mooru yi jël gaal di dem yëpp ñoo bëgg am jom rek moo tax kenn jël fi alal jàmbur kenn dafa si naka su dul noonu te sàcc yaa ngi fii jël alal jàmbur yi di daw bitim réew dem làqu te kenn jàpp leen si loolu la ñu war a wax liggéey réew bi jaar yoon ñu bàyyi caaxaan te liggéey réew mi wax rek yorul réew comprendre nga nañu jàppale jeunesse bi booy sonn nañ trop te fu nekk nii am na ñu bëri xamal leen na am na ñu bëri ba léegi nii bàyyiwuñ de tey gaal bu ñëwaatoon tey su ma gisee mu leer dama si dugaat dox sama dox su may dund ma dund su may dee ma dee fu nekk nii moom dund ak dee la ñëpp yemale booy dañoo sonn lii xew béykoon de moo njaay bettul kenn ñëpp yëg nañ ko kon donc booy faalewuñu ay dee xew fii seen tefes gi fii lu fi xew fii ak feneen sax booy faalewuñu tee duñ dee xam nga lu ñu faale nga tegal leen lu leer tegal leen projet yu leer yaa ngi dégg jàppaleen formé leen nga jàngal leen la may développé ab réew mais nekkul fii ku ñëw rek jàpp sàcc ay 6 000 hectares jël ay appartement jël xaalis bi jox ko jigéen ñi yóbbu ay Dubaï ay Maroc ay Paris ay Espagne di noos suñu xaalis bi loolu moo fi war a jeex parce que booy dañoo sonn. ñun Mbaye ma dégg say biir wax nga ne barki Dembo Ndiaye da nga dem fële ca diwaanu Ndar pour embarquer waat pour jël li nga xamante ne mooy gaal mooy li ngay wax chaque jour soo gisaatoon gaal léegi da ngay dem. ah waaw gaal taxawaan tey guddi nii boo gisoon gaal tey guddi nii ma yéegaat dem sama yoon parce que xam nga lu tax parce que ñun dañoo perte espoir quoi ñun jeunesse sénégalais bi yow boo dee tey ba jigéen di jël gaal jël ay doomam yàpp si di dem. mais nañoo wax dëgg gis nga ko fi en pagaille. loolu dund nga ko seen yoon bi ak li nga xamante ne moo ciy xaw ay nit di ci ñàkk seen doo dégg ay jigéen si boppam ay jigéen ñoo ñëw jël gaal yéeg ànd ak seen di doom dem yow nga nekk góor boo gisee loolu yow si la moo lay ragal loo après jigéen ñaata jigéen ñoo dee Saint-Louis yàggul dara mois yële passé goxu mbàcc ay jigéen donc loolu xam nga du gaaw a jeex dëgg la clandestin du gaaw a jeex parce que loolu adduna bi moo ko laaj maanaam adduna moo toll foofu parce que géej moom kenn mënu ko baare ndax géej gi yàlla la comprendre nga waaye tamit mënoo def loo xamante ne ni tamit maanaam ñu jàppale ndaw yi si réew mi ñu toog si réew bi wax kese fajul dara. gaal yi lan nga ci dund lu la marqué parce que des fois
nit nekk ci gaal gi feebar wala mu génn àdduna nan ngeen di dundee ak moom noonu. waaw xam nga tey jii nit ki sa dem rek nga xam mais xamoo sa wàññeeku te aussi am na ñoo xamante ne nii surtout maa ñuy borom gaal yi nañ bàyyi tamit lu ñuy def quoi. capitaine gaal yi. capitaine gaal yi dafa nga jël dal sa gaal bu bees tàq nga foto ko wane ko ne leen gaal bii mooy dem te fekk boobu demul. fekk naxaate lay doon gaal buy dem ci biir géej gi lay nekk bu ndaw bu lay jël si moo la yóbbu ci boobu boo dee ba ci boobu nga fekk boobu daa màgget te bu ñu la waroon ak boobu bokkul xam nga doo mën a wàññeeku waat. ah bien sûr gars yi dañu koy def. loolu yëpp am na ci. mais bi passé nii yàpp ak démon am na gaal boo xamante ne nii dafa xar boobu gaal bu màgget la gaal boobu baaxul. yow ci nga duggoon. non man dugguma woon si boobu mais boobu baaxul boo xoolee xam ne gaal bii baaxul te gars yi dañu koy def nañ bàyyi loolu c'est pas normal. kon liñ leen di wan ak liñ leen di yabee bokkul. bokkul parce que am na ne xaalis lañ bëgg moo tax ñoom bu ñu paree rek bu gaal bi amee échec rek ñoom dañuy daw bu ñu dawee léegi fan nga leen di gisee léegi police mooy nekk def enquête ba jàpp diw jàpp naa kii jàpp naa laa loolu ba kañ il faut tamit ñu bàyyi loolu comprendre nga ñu wax nit ñi dëgg man du ma wax kenn mënam jël gaal dem comprendre nga situation fu mu nekk nii moom foo gis gaal moom bu na demal. dugg nga ci gaal gi xar wala. non man dugg ma si gaal bi xar mais ñun lu ñu dugg si gaal bi def loolu moo gën a garaaw sax gaal bi xar. parce que dafa nga dugg si gaal nga dem ba si biir nga gis ay nit di soobu ci biir géej gi. te xamoo leen mais si te dara du leen dal wala nga dem ba ci biir nga gis ay nit di délire ay si di tamante ay nitu guddi yi bu ma jaar si tur bi sax. non jaar ci mu leer. na leer parce que ñi lay seetaan aussi dafa war a leer xam nañ loolu dañ koy wax nga dugg ba ci biir gaal gi nga ne gis ñuy sóobu ak ñuy soppaliku. waaye doo dégg yàggul dara am na si ñun suñu deuxième gaal bi nekkoon suñu ginnaaw ay dëmm lañ jàpp si biir gaal gi. vidéo baa ngi si man. vidéo bi di nga ko jox sama caméra wu. maa ngi ko jox ay dëmm lañ jàpp si biir gaal bi ñu yeew leen nii dana dagal ay ndey parce que ñoom ñoo noonu yàqal ñooñu pour egg Espagne ba ñooñu jàpp leen di leen saaga ay ndey wax leen lu nekk ay dëmm lépp ay nooxoo lépp a ngi ci biir gaal yi. nga gis ko nii. non da nga koy dund nii. parce que xam nga tey jii xam nga tey jii seytaane dafa am te seytaane buy ñëw si yow bu dee amoo bopp dëgg doo mën a xam ne kii seytaane wala du seytaane yàlla kese moo ko xam donc ni ku nekk moo ñu fay xaalisam ne day dem kii yóbbu waate moom xaalis la soxla boo ko ne fay ma taal boo ko fayee kay da ngay dem du mën a xam ne yow dëmm nga wala génne nga loolu lu mu ci xam da lay yóbbu rek léegi bu la yóbboon na nga dem ba ci biir commencé indi say affaire bukki nag ñu door a xam ne kii nag bukki la wala kii kaña la wala kii dëmb la ñun suñu biir nag ñoo lay jàpp xam na ne da nga yem benn place wala ñu tëmbale ci biir géej gi kenn du rey kenn doo ñu yàqal defaa nga dem ba ci biir sax nit ay ponkulum jëm dem ba ci biir commencé tiit di woo seen yaay wala seen papa yi naan man su ma yëgoon du ma si dugg commencé di la yoo xamante ne nii yow sax doo sax comprendre wala nga nekk fa kii di woo tantam wala kii di woo ay maamam yoo xamante ne yow doo sax comprendre fekk yow dara dal leen dañuy tiit rek. mais boo leen demee ba ci biir géej gi guddi gi noo leen koy dundee ngeen nekk ak ay nitu guddi ci biir lépp ci biir. xeex bu métti dafay nekk xeex bu métti te gaal gi ku nekk daa am nooy toogee ku nekk ak fi ngay nekk nekkul ñëw rek toog comme sa néegu papa wala sa néegu baay wala sa kër baay déedéet. nan ngeen di toogee am nooy toogee am ñoo xamante ne nii fu ñuy nekk mooy gën a nekk bon place maanaam bu fekkee jigéen ñi ñoom fu ñuy nekk ak góor ñi fu ñuy nekk bokkul. lu tax jigéen ñi ñoo gën a nekk jigéen ak góor bokkul jigéen ñi dañuy gën a bàyyi place yooyu noonu pour ñoom ñu mën a noppalu quoi am na xam jigéen mënu ko supporter. lépp toog la. waaw da ngay toog am na da ngay tëdd am na xam ne da ngay tëdd si suuf am na gaal yoo xam ne gaal yu mag lay doon da ngay nekk si suuf am ñu nekk si kaw comprendre nga mais loolu jigéen ñi ñooy nekk si suuf góor ñi nekk si kaw comprendre nga am na ñoo xam ne dañuy nekk si bopp gaal gi. ñaata fan ngeen di def ci géej gi. ça dépend dafa xam nga géej dafa yéeme soxna Fatima waaw nga dem tey temps bi mun na baax nii comme ni mu baaxee nii amul ngelaw amul dara nga départ nga dem mais mu nga dem ba dans 30 minutes wala dans 1 heure de temps ngelaw bu métti fekk leen ci biir géej gi te am na ñu bëri ñu jël gaal fu mu nekk nii mënuñu feey ay ajoor lañ xamuñu dara si ndox. yow mën nga feey. man mënuma feey fit rek ak bëgg a dugg rek moom moo si yóbbu comprendre nga ñu bëri nag sama morom yu bëri mënuñu feey te bu gaal gi ne par am problème ñoom dañuy jaaxle comprendre dañuy jaaxle parce que xamuñu neen lu ñuy def te ñu bëri duñu yor gilet comprendre nga toolu yëpp xam nga lan la maanaam ñun suñu dirigeant Afrique yi surtout le nouveau présidentiel da war a taxaw si ndaw yi xool problème bi lan la bàyyi niiroo beeg ngaay dem naa fii ñëw naa fii non non dégg ñu ngi door a toog mais tamit il faut ñu accélérer affaire yi parce que situation bi moo ko laaj dëgg la ñoom ñu ngi door a toog mais il faut ñu accélérer affaire parce que situation bi moo ko laaj parce que booy mënatuñoo xaar
xoolal 70 personnes ba 51 personnes ñëpp a dee mais loolu deuil national la mais kenn waxu si kenn defu si dara. muy fii ci Mbour Tefess. Mbour Tefess bii kenn dégguma kenn ku si wax c'est pas normal 70 personnes ba 51 personnes ñëpp a dee loolu deuil national kay xanaa benn nit sax deuil national la benn nit kay bu dee xanaa deuil national la mais 51 personnes dee déggoo kenn ku si taxaw di si wax. yow ñooñu dem ci biir gaal gi xamante nga ak ñoom. am na ñu ma sax am na ñoo xamante ne nii ay élèves lañ xam naa ko xamante ne doon football équipe Demba Diop bii la doon football ab joueur la am na koo xamante ne tailleur la am ay métier bàyyi seen métier te seen atelier dem jël gaal di dem mais l'heure est grave. kon day daal Mbour fii yëpp mën nañ ne lépp dëj la. waaw Mbour ba Joal Sénégal sëpp laay wax lépp dëj la parce que tey jii kenn ku ne sa mbokk jóge na dëkk bu sori ñëw Mbour parce que boo nee gaal rek Joal ngay wax wala Saint-Louis wala Mbour wala Kayar wala Tëngéej wala Bargny ñoo xam te dëgg sa xel fa lay njëkk a dem ah wala Jifir wala Niodior mais zone boobu ay zone yoo xam te ne zone clandestin la donc loolu ndaw yi tant que dëkk bi mu ngi mel nii di continuer nii booy di jël gaal di dem tey ñu naan su ma gisaatoon gaal tey barki alxuraan noonu kari mën na si cuppax dem sama yoon. yaa ngi doon dem keroog xam na lu la bi nga demee Saint-Louis yaa ngi doon wax say biir kàddu da nga doon jël gaal pour dem muy démb bi nga nekkee Saint-Louis lan moo la wàññiwaat. non xam nga man booy dem Saint-Louis jëli gaal tàgguma kenn sama yaay yëgu sama baay yëgul mais yooyu dem ba foofu suñu machine bi am problème yaa ngi dégg ñu jàpp ñu yaa ngi dégg ñu enquête ñu après ba ñu enquêté. ñun ñoo leen teg loxo. non police yi foofu parce que am na ay garde yoo xam te ne ay garde côte la ñuy doon bu ñu gisee dañu leen di signalé bu ñu signalé gars yi dañu leen di jàpp comprendre nga léegi bu ñu signalé dañuy jàpp enquête la capitaine moom dañuy daw moom parce que bu ñu leen jàppee si ñoom lay gën a métti mais kenn wax capitaine bi fii la jaar wala xam naa lii wala da nga naan xaw ma rek damaa duggoon nii ñu enquête la du ma dara damaa ñëwoon nii rek passation ñu ne la bu fi ñëwati. dañ la enquête rek bàyyi la mais puis si dañuy enquête bàyyi la mais nag bu dee capitaine ñu enquête dañuy jàpp ñu laa tëj prison moo ñoom dañuy daw loolu lépp lu ko waral mooy dañoo wax ne dëgg Sénégal bi dëgg la am nañ gouvernement bu bees mais il faut ñu accélérer liggéey bi booy muñ ba sonn booy yàqamte wuñ de booy dañoo bëgg lu baax comme ñëpp ci ministre yi jël xaalis bi nii du ko jox caga yi rek di ko dëb noosi jee Dubaay ak fi nekk jël xaalis di ko paccal loolu moo fi war a jeex sàcc ay suufu jaambur ñaari suuf lañu sàcc fii ku ne dégg na ko caxa-caxatee alal réew mi yëpp dem seen yoon mais loolu dafa war a jeex léegi booy kañ la ñuy am booy duñu mën a xaar kenn te ñooñu doo leen gis seen doom yaa ngi jàngee bitim réew. loolu daal moo leen poussé. mais bien sûr soo bëggee tukki léegi da ngay sonn passeport sax boo bëggee am da ngay sonn passeport bu gën a ndaw soo bëggee am da ngay sonn il faut nga rang la nga yow fajar boo demee jël rendez-vous ñëw dang dugg passe fii dugg fee génn fii ba keroog nga siy jot. mais yow est-ce que tenté nga yoon bu légal bay wax dafa métti. non parce que loolu légal bi yow boo demee yow boo dégg da ngay fay sa xaalis pour am visa dañu koy lekk du mujj fenn ñaata ngay fay pour déposer te booy déposer da ngay fay. mos nga ko tenté. mais bien sûr ay tenté ba sonn dem du ñu sax doo rendez-vous sax doo ko am dañu lay laaj 4 millions 5 millions mu nekk voyage boo xamante ne day nekk voyage clandestin bu defal la papier yi nga dugal avance loolu dafa wóor boo doon amalee bu nekk sa xaalis nag foo ko gisaatee waa ji foo ko gisaatee loolu lépp mooy ñun bëgg nañ toog fii Sénégal ñu liggéey mais balaa ñu fi toog il faut ñu gis lu leer Sénégal fii billahi wala taala salaire yu bëri fii baaxul salaire yu bëri gars yi ñu ngi liggéey nii pour muñ nii rek mais salaire dara baaxu si boo si ndékki añ si reer mu jeex courant bi seer na ndox bi seer na dund baa ngi nii seer ba léegi dara wàññeekoogul muy gën a métti population bi di gën a yokk Sénégal fii yàlla dañoo may population ñun jeunesse bi yàlla may nañu loolu léegi loolu da ciy joué da nga si benn parent am 5 enfants wala 6 enfants ñi di jàng yëpp nga bëgg leen dundal sa liggéey demewul noonu wala liggéeyatoo maire ba fa nekk di takkale di jaay jën wala muy jaay këriñ wala muy jaay laax wala fonde dafa mën a yor 6 personnes wala 7 personnes te ñu war a jàng am ay besoins waxal. kàddu gu mujj gi lan lay doon mbay. kàddu gu mooy di nuyu bu baax Amadou François Gueye directeur Sénégal de l'extérieur moom laa xam solution bi moom mën na ko réglé Amadou François Gueye yaa ngi dégg moom na ko état bi jàppale yaa ngi dégg teg ko si postam bu mu nekkoon moom moo maîtriser affaire bi mu réglé kaawu booy yi Amadou François Gueye depuis Saint-Louis moom wax dëgg fa neex yàlla bu doon moom donc benn booy di jël gaal di dem parce que moom kese laa gis ni moom daal loxoom set na man bu nga xamee ba léegi wax dëgg fa neex yàlla lu set la laa ko xamee Amadou François Gueye dañ ko delloo poste bu mu nekk moo gën a maîtriser affaire immigration yi parce que moom rek moo yeewu 3 heures de matin wala 4 heures de matin dama jëlee immigrants yi Mauritanie wala Seelo fu ñu mën a nekk moo di jël indi leen këram toppatoo leen
yaa ngi dégg ba def leen lépp lu war si ñoom am na François Gueye kenn du ñu ko di ko remercier bu baax kenn du moom xam nga nañ koy jàppale état bi jàppale ko yaa ngi dégg parce que moom fu mu nekk noonu poste boobu noonu moo ko gën a mérito parce que moom xam na affaire ni muy demee di ko nuyu bu baax di nuyu ñëpp di nuyu si Diop diaspora di nuyu waa Seelu di nuyu sama yaay di nuyu bu baax a baax ñoom Najir ak madame Ami soxna am na François Gueye di nuyu ñëpp di nuyu bu baax Amet sama xarit bi waaw di nuyu daal ñëpp di wax ne kontaan naa bu baax si invitation bi